كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñu ngi gërëm borom bi azza wa jal mi ñu may ñu dellu siwaat ci weeru koor di fàttali sunu bopp di fàttalente ci sunu biir ci li nga xam ne moom la borom bi azza wa jal wàcce ci alxabib al mustafa muy alquranul karim di kàddoom goo xam ne ci lañu wax li ñuy jariñ ci sunu dund su fekkee dégg nañ ko jëfe ko. tey dañu doon bëgg ànd ak yéen ni ñu ko daan defee ci at yi weesu di jàng alquranul karim di seet lan lañ ci dégge loo xam ne dinañu ko mën a jariñoo ci sunu ay bëccëg. tey ñu bëggoon a jël benn aaya rekk ci suuratul baqar bi nga xam ne ci lañ nekkoon ba léegi ñu toll woon ci aaya téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ak li nga xam ne moom moo ciy tegu. waaye aaya bi solo gi mu am solo dafa tax ñu bëggoon rekk tey ñu yem ci aaya bi moom kese aaya laysal birr. ñu déglu Saad al-Ghamidi. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. mbokk yu tedd yi bu ñu dégloo aaya boobu ba pare nanu seet lan lañ ciy déggee. aaya boobu la boo ko xoolee dafa boole lu bari. dafa nekk aaya boo xam ne dafa ëmb lii di pas-pas bu dëggu muy la vraie foi. dëggu goo xamante ni nii dañ koy yëg ba pare soppi ko mu nekk ay jikko yoo xamante ni dafay méngoo ak doomu aadama bi ngor gi nga xam ne moom la war a àndal ak yëg gi mu yëg ni dafa nekk ci biiri nawleem ñoo xam ne dafa war a jëflanteek ñoom jëflante nit ku baax jëflante wu ngor. jikko yi nga xam ne moom moo nekk ci aaya bi daf koy fàttaliwaat ni nit la yuy dund ak yeneeni nit te nit ak ay nawley nitam jàppalante moo war a dox ci seen diggante. muy jàngale aussi jikko yi nga xam ne moom la nit war a ràngoo ngir mu mën a juboo ak boroomam, ndax lii tax nit di mën a juboo ak boroomam bokk na ci mu xett li moroomam, waaye bokk na ci tamit mu ràngoo jikkoy gor ci ni ñu ko mën a waxee ci làkku Sénégal. aaya bi lu muy wax dafay wax lan mooy mbaax goo xam ne bàyyi xel yàlla moo ko lal. alquran wax ni lii di mbaax goo xam ne mën nañoo jàppee ni bàyyi yàlla xel moom moo ko lal. dafa am ay bànqaas yu bari. am na bànqaas boo xam ne dafay dellu ci pas-pas. am na bànqaas boo xam ne dafay dellu ci nit ak nawleeg nitam gi muy dundal ci kaw suuf. am bànqaas goo xam ni dafay dellu ci nit ak ngoram. ñetti bànqaas yooyu la moom la aaya bi wund.
déglul banqaas bu njëkk bi lan la ci alquran wax. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. alquranul karim mi ngi leeral foofu leeral goo xam ne dafa tàmbali ci weddi laysal birr mbaax gi nga xam ne dañuy jàppee ni dafa tegu ci topp yàlla dafa tegu ci bàyyi xel yàlla mu ne laysal birr déet mbaax googule ngeen defe ne nii la demee maanaam di wëlbatiku di jublu penku wala ngeen di wëlbatiku di jublu sow dafay wane ni kon foofu la bonté pieuse maanaam mbaax gi nga xam ne mbaax gu tegu ci bàyyi xel yàlla la mbaax gu tegu ci topp yàlla la nee na loolu c'est pas une référence géographique maanaam du da ngay wëlbatiku ni fii laa bokk wala nga wëlbatiku ni fee laa bokk wala ngay jubale sa kanam ndeyjoor wala càmmooñ wala penku wala sow pour ñu xam ni kat kii kat moom gannaaw fee lay jublu nit ku baax la alquran nee na laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib donc lu muy njëkk a def moom mooy dafay mettre de côté la référence géographique et bu ñuy wax la référence géographique maanaam da ngay jàppee ni rek bépp xeetu mandarga moo xamante ni nit ki da koy mandargawoo pour wane ni moom kat ragal na yàlla alquran dafay wane ni pour wane ni loolu kat moom nit ku baax la alquran dafay wane ni référence yooyu la mandarga yooyu la ngay mandargawoo du loolu moom mooy mbaax du loolu moom mooy mbaax goo xam ne dafa tegu ci li dafa tegu ci bàyyi yàlla xel lan mooy mbaax googule mu indi li nga xam ne mooy mbaax gi dëgg-dëgg déglul Ghamidi mu leeralal la ko ñu dellu siwaat ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. kon banqaas bu njëkk bi mi ngi noonu bu ñu azafee li nga xam ne mooy référence locale mooy référence géographique bi moom mooy ay mandarga yoo xamante ni dafay feeñ lii njëkk ci li nga xam ne moom la alquran di wane ni moom mooy mbaax gi lalu ci bàyyi xel yàlla mbaax gi lalu ci ragal yàlla tegu ci jaamu yàlla li ci njëkk moom mooy pas-pas bu wér pas-pas bu wér mais pas-pas bu wér mooy lan man amana billahi nga gëm yàlla yàlla ngëm gi nga xam ne moom lañ koy gëm dafay weesu gëm goo xam ne danga koy donn mais dafay nekk gëm goo xam ne danga koy éprouver gëm goo xamante ni danga koy teg ci settantal ci sa xel ci xool nii nga xam ne moom moo la wër ci univers yu bari yi nga xam ne ñoo la wër yépp nga xool galaxie yi nga xool biddiw yi ni ñuy juddoo ak nu ñuy deewee trou noir nga xool li nga xamante ni mooy pax yu ñuul yooyu le nekk ci kaw nu bi ëlëm ñépp di wan lu nekk te kenn xamul fan mooy fond ba nga gis lii nga xamante ni moom mooy les naines blanches lii nga xamante ni mooy xeetu planètes yi am yépp xeetu galaxie yi am yépp loolu lépp naka la ko sunu borom ràbbee ba pare mu nekk en équilibre nga xool nag yow ci sa bopp wa fii anfusikum afalaa tubsiruun lan mooy cellule nu muy juddoo naka lay xaajaloowee di multiplier wu xolu doomu aadama pompe boo xamante ni ci àdduna amul pompe bu ni mel di pomper deret ci doomu aadama bi mu dund lu mat juróom-ñett fukki at bu juróom-ñeent fukki at te pompe bi amul lenn loo xamante ni danañ ñëw remplacer ko ci pièces yi du ñu ñëw di ko graisser wut diw gu ñu koy diwee te loolu lépp mi ngi ci biir parce que borom bi azza wa jal dugal na ci xol membrane yoo xamante ni dafay jouer rôle boobu lay jouer rôle di graisser xol bi xol boo xam ne benn pompe la pompe bu am yeneen ñaari pompe parce que ñaari ventricule yi bu nekk pompe la am na pompe bu gën a mag am na pompe bu gën a ndaw bii di manque deret ji nga xamante ni moom mooy ju sell ji bii di manque deret ji nga xamante ni moom mooy ju sellul ji loolu lépp équilibre boobu lépp nag di dundal li suux yeeg siddiit yeeg lépp ci biir yaram
loolu lépp boo ko xoolee naka la ko sunu borom organisé naka la nit di sosoo naka la leneen di sosoo mu puus la ci nga xam ne am na koo xamante ni moom mooy ki sàkk li lépp ba pare di ko contrôler. man amana billahi mais kookule sàkk la xamoo foo jóge mu ne la di nga am fooy teere mooy al yawmul aaxir yawmul aaxir ak la nga xam ne lépp moom moo ci aju nag ci ay comptes yooyu rendre ci jugement yu ñuy jugé doomu aadama yi ci ñi nga xam ne dañu war a dem ñu yóbbu leen ca dëkk bu ñuy tuddee aljana ak ñi nga xamante ni dañu bàyyiwul woon xel seen boroom ñu war leen a yóbbu ci beneen côté bi yàlla nañu si yàlla musal. mais du loolu rek gëm yàlla gëm ne am na fu ñuy teere am na fu ñuy mujjee ji ndax suñu dund pour mu am lu muy wund moom mooy li ñu fiy def war na am compte yu ñu ci rendre compte yooyu ñu ciy rendre war na am ay conséquences yooyu la am na ci des conséquences bien heureuses am na ci des conséquences yoo xamante ni yàlla nañ si yàlla musal. boo boolee ñaar yooyu nga teg ci ni sunu boroom am na ay malaayika des chargés de mission yoo xam ne moo leen sàkk. xoolal tey doomu aadama ci intelligence bi ko sunu boroom jox moom mu fexe ba am intelligence artificielle yu koy permettre muy defar ay yu tuuti la nanotechnologie yoo xam ne dana na am puissance su def lu xelu doomu aadama di def. waaw kooku leen ndegam nit kooku leen moom mën avec cette intelligence artificielle bi nga xam ne moo ko sàkk ci intelligence bi ko borom bi jox kooku war na gëm ni kon borom bi war na mën a am moom tamit ay chargé de mission yoo xam ne daf leen programmer pour mission yi mu leen di jox rek ñu focaliser wu ci. kooku moo di malaayika yi laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. nga gëm ni sunu borom depuis mu sos doomu aadama ba keroog muy tàggalikook àdduna bi ñuy dugg ci beneen monde bi muy al yawmul aaxir diggante boobu yëpp sunu borom musul bàyyi nit moom kese daf koy venir en secours day ñëw di ko jàppale di ko xettali di ko won yoon sàkk ci biir nit ñooñu la seeni moroom yoo xam ne daf leen di jox compétence yuy tax ñu mën a jiite nit ñi mën a yee nit ñi mu jox leen ay message yu mu bind ci ay téere muy wal kitaab nga gëm téere bii di alquran gëm téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon te yeneen yonenti indi woon leen muy wan nabiyyiin. lii mooy li nga xam ne mooy principe pas-pas bu wóor pas-pas bu dëgër bi nga xam ne moom mooy doon cëslaayu mbaax gi nga xam ne moom mooy mbaax gu lalu ci bàyyi xel yàlla. mais mbaax googule gëm pas-pas boobule boo ko amee ba mu nekk lu conséquent ba mu nekk lu dëgër ci yow mais balaa muy nekk lu ñu mën a nangu dafay fekk pas-pas boobule nekk nag loo mën a wëlbatiku nga soppi ko muy jëf joo xam ne dafay amal doomu aadama yi njariñ ci biir pénc mi nga xam ne ci la ñuy dugg. moo tax troisième banqaas bi ñetteelu banqaas boobule ci la alquran di wax ñu déglu Ghamidi. wa aata almaala ala hubbihi dawi alqurba walyatama والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. pas-pas boobule naka lañ koy defee jiwu maanaam mu nekk semence jiwu woo xamante ni danga koy ji ci penc mi ngir mu jur njariñ ndax en fait li nga xamante ni moom moo am solo ci pas-pas bi moom mooy mu lonkee la ak borom bi azza wa jal waaye mu lonkee la ak jaami yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw suuf lonk goo xamante ni dafay wane ni yëg nga leen yërëm nga leen bokk nga ci ñoom dangay taxawu ci seeni mbir ngir wàññi seeni coono kon
rattachement bu nga xamante ni nit ki da koy am ci kaw ci pas-pas boobu li koy lonk ci kaw ci yàlla mi nga xam ne ñi ngi yaakaar ni mi ngi ci kaw waaye mi ngi fépp noonu mu koy rattaché ci kaw noonu la koy rattaché ci suuf parce que doomu aadama yi ñoom ñoo dëkk ci suuf principe u nite la principe u nite ci biir nit ñi moo tax alquran wax la ko wa aatal maala ala hubbihi dhawil qurba wal yataama wal masakina wabna sabili wasaa'ilina wa fi riqaab loolu lu muy tekki moom mooy nit ki su yëgee ni lonku wana ci borom bi azza wa jalla ci pas-pas boobu la ñu tudd léegi war na lonku ci jaami borom bi azza wa jalla ci kaw suuf si nga xam ne ci lañ ko yónnee naka moom mooy alal ji nga xam ne yàlla jox na ko te mu bëgg ko lool nag ala hubbihi wa aatal maala ala hubbihi alal ji nga xam ne moom la gën a soxla moom la gën a fonk moom la gën a bëgg sunu borom azza wa jalla nee na lii màndargay pas-pas bii mu ne lonk na ko ci moom lii màndargay ni pas-pas boobu lu dëgg la moom mooy muy joxe ci alalam te mu cay joxe la mu bëgg la mu gën a bëgg bañ a seet rek li nga xam ne soxlaatu ko mais muy joxe lii ci li nga xam ne moom la bëgg ñan d'abord les proches way jege ñaale yi ñi nga xam ne ñooy mbokk yi mu bokkal moo xam géño la moo xam meen la ak ñi nga xam ne ñoo bànqaasoo ci géño gi ak ci meen mi ña ca yeyoo ñu jox leen ci alal ji jàppale leen alquran nee na wa aatal mala ala hubbihi dhawil qurba da commencé ci ñooñu ak ñan wal yataama orphelin yi ñi nga xamante ni dañu ñàkk bàyyi ñi nga xamante ni aussi dañu ñàkk ndey maanaam ñi nga xam ne dañu amul ku leen taxawu bi waajur war leen a taxawu ndax dañoo amuli waajur mun na nekk ñaari maanaa nag mën na nekk amuñu ay waajur parce que waajur yi ña nga ca keppaaru borom bi azza wa jalla mën na nekk aussi waajur yi ñi ngi ci kaw suuf ànd ak ñoom nekk ci kaw suuf waaye taxawuñu leen taxawaayu waajur ni mu war a taxawee njaboot ñii ngir dañu ko mënul ñii ngir dañoo sàggan loolu bu nekkee war nañu mën a wane ni ñii kat bàyyi nañ leen xel ni ay jaami yàlla lañ ay njabooti yàlla lañ ñu jël ci alal ji di leen ci jox ngir lee ñu ñàkk fee ñu mën koo wutale lii ak ñan almasakin les pauvres les miséreux ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw te am na ci ñu nekk ci mbedd yi di laaj mais am na ci ñoo xam ne nekkuñu ci mbedd yi kooku sax la alquran gën a bëgg parce que dafay wax fële ni ñooñu le boo leen di xool rek ci seen profil ci seen miin di nga xam ne ñii kat yeyoo nañu ku leen jàppale nga jël ci alal ja nga xam ne moom nga bëgg di ko jëfandikoo nga di leen ca jox ñoom itamit c'est ça le principe d'humanité le principe d'humanité mooy booy jàppale doomu aadama bi danga koy jàppale comme su fekkente ni yow yaay moom li nga bëgg di ko def li nga bëgg di ko consommer moom ca loolee nga koy jàppale mais pas loo xamante ni soxlaatoo ko danga koy dem rek pour débarrasser wu ci ak kan wabna sabil mooy les voyageurs indigents mooy ñi nga xam ne du ñu nekk ci tukki dañu nekk ciw yoon ba pare seen yóbbal jeex yoratuñu provision amatuñu lu ñu dunde gis ngeen mbokk yu tedd yi temps yi ci ginnaaw lii doon problème mu les migrants africains nekkoon Tunisie coow lu bari jig na ci mais est-ce que tey suñu appliqué woon règle bi wa aatal maala ala hubbihi ba mu yegsi ci ibn sabil ki nga xam ne dafay dekk ciw yoon amatul lu mu téye boppam amatul lu mu sàmmee ngoram amatul lu mu entretenir lu mu dundee ñu ne la da ngay jël ci alal jooju la nga xam ne moom nga bëgg ci la ngay dund nga jàppalee ko ci ba keroog muy am moyen wu yeggale aw yoonam wala même nga jàppale ko ci mu yeggale aw yoonam ak ñan wasaa'iliina mooy li ñu doon wax léegi ñi nga xam ne ñoom dana nu mën di taxaw di ñaan wala ñuy yalwaan ñooñu yi tamit principe d'humanité bi mooy doo leen sarax loo soxlaatul doo leen jox loo bëggatul wa aatal mala ala hubbihi ci li nga xam ne moom nga gën a bëgg ci nga leen di jox ak ñen wa fir riqaab point bi aussi bu important la ci principe d'humanité bi ci nite
gi nga yëg ni yow nit nga sa nawle ba it nit la dignité bi nekk ci yow moom nga ko war a sàmmal moom tamit wa fi riqaab mooy ñi nga xam ne dañu nekk ci buumu njaam ba pare bëgg caa génn ñu war a racheter seen ngor ñooñu alquran dafa wax ni jël ci alal ji racheter seen ngor jëndaat leen libérer leen loolu dafa bokk ci principe d'humanité bi loolu dafay wane rek ni en vérité en substance en essence li nga xam ne moo amal solo l'islam moom mooy que buumu njaam dañ ko war a dog mais mbokk yi attention buumu njaam actuellement bari na façon bu ñu ko mën a gisee mais particulièrement ni ma koy gisee tey moom mooy njaam gi nga xamante ni ay bor mën na koo teg ci ndoddu nit wala mu teg ko même ci ndoddu ay nation ndax mënuñu woon ci sukkandiku ci aaya bi xalaat ay forme agence wala forme ay fonds ay fondation yoo xam ne danañu mën di engranger xaalis buy jóge ci yenn boroom alal yi ngir ñu jëndaat boru ñi nga xam ne bor sëkkatal na leen ba seen ngor ñu koy waaj a ñàkk ñu mën a racheter bor yooyu le may leen ñu mën a dund gor loolu ay xalaat la yoo xam ne mun na génnee même ci alquran ci aaya bi wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabili wassailina wa fi riqab lii bu jeexee rattachement bi nga xam ne moom nga am ci borom bi azza wa jal nga jël ko nga defaat ko mu nekk rattachement boo xam ne moom nga am ci njabootu borom bi azza wa jal catégorie yi nga xam ne ñoom ñëpp ay catégorie vulnérable lañ ay nit lañ ñoo xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw dañu nekk ci xat-xat amuñu lu ñu téye seen ngor nga jël rattachement bi nga am ci borom bi nga wàccewaat ko ci ñoom nga lonkoo ak ñoom ci buumu nite goo xam ne ngor da ciy ànd ngir ñoom nga mën leen a delloo bu ñu dund gor loolu dafa bokk ci màndargay al birr maanaam mbaax goo xam ne mi ngi tegu ci ragal yàlla mbaax goo xam ne mi ngi tegu ci bàyyi yàlla xel bu loolu paasee nag mu des wa aqama as-salaa wa aata zaka ñaar yooyu boo ko xoolee wa aqama as-salaa wa aata zaka aqama as-salaa moom mooy mu taxawal julli ci niñ koy waxe man dama koy déggee ci mu constant ci julli mu fexe ba julli nekk un pilier de sa vie mais julli mooy lan julli moom mooy lonkoo gi muy lonkoo ak boromam ci allahu akbar wàccaat ñëwaat ci doomu aadama yi dund ak ñoom ci kaw suuf ci assalaamu aleykum wa rahmatullah principe d'humanité boobu la nga xamante ni moom moo war a dox digganteem ak jaami yàlla yi lan moo koy animé lan mooy ruux bi koy animé mooy bismillahi rahmani rahim yërmande googule miséricorde boobule nga xam ne moom la wax ci bismillahi rahmani rahim sant yàlla ci li mu ko defal yépp ci kaw xiiwal alhamdulillahi rabbil alamin jëlaat qualité boobule arrahmani rahim miséricorde yàlla yërmande yàlla ak yaatuwaayu yàlla ay xéewali yàlla loolu muy boole di ko jëlee ci kaw bu demee ci borom bi azza wa jal buy wëlbatiku di dellu si wat ci société bi di tàggoo ak borom bi asalaamaaleykum wa rahmatullah yërmale yàlla boobule lay indaale wa barakaatuhu yërmale yàlla boobule moom mooy ano bi nga xam ne moom mooy càllala gi nga xam ne moo koy lonkat ak humanité bi ci biir société bi rahmaniya ak rahimiya boobule nekk ci biir julli moom lay delloo siwat ci biir société bi et li koy firndeel mooy wa aqama salaa lu ci tegu wa ata zaka joxe na azaka azaka lan la solidarité la ngir nit ñi nga xamante ni nawle lañu ci biir société bi te seen loxo jotul seen gannaaw cette fois-ci du loo xam ne danga koy coobarewu wa atal mala ala hubbihi alal ji nga gën a bëgg nga joxe ko ci sa coobare jox ko ñii ñu tudd cette fois-ci c'est une obligation ni julli nekkee obligation azaka nekkaat obligation pour rappeler la ni lee boo ko mënul def ci sa sago nga def ko te amul benn contrainte def la danga koy sagowoo def ko su la loola rëccee soo ko mënul su fekkee pas-pas bi nga xam ne moom nga waxoon ca kaw man aamana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wal nabiyin pas-pas boobu la bu fekkee fasu na dëgër na cette fois-ci yàlla jox la
une obligation nga def ko wa aata zakat nga génne azaka jox ko ñooñu bu tuddoon sànq. après nag principe moraux yi soog a ñëw maanaam jikko yi soog a ñëw principe yi nga xam ne day wane ngor soog a ñëw nañu déglu. أقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. suñu ko xoolee foofu mooy les principes yi nga xam ne gannaaw bu ñu dëgëralee pas-pas bi gannaaw bu ñu jëlee pas-pas bi ñu def ko mu nekk dundiin ci suñu diggante ak suñu ay nawle ci jikkoy nite nga xam ne moom moo war a dox suñuy diggante ginnaaw bu ñu fàttalikoo ni lii yàlla wax mën na nekk lu nit ki coobarewoo waaye pour wane ni am na importance daf ko def obligation ni mu defee julli mu nekk obligation mi ngi fàttali nag li nga xam ne mën nañoo wax ni mooy jikko yi gor gi nga xamante ni moom la ki wax ni pas-pasam lonk na ko ci boroomam te dafa bëgg a dund nit ku baax koo xam ne bàyyi na yàlla xel daf ni lii lépp ay indicateur la ci la bonté pieuse mbaax gu lalu ci bàyyi xel yàlla mais li nga xam ne moo ci tegu nag mooy wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu ñi nga xam ne bu ñu dëlante bu ñu engagé woo ci mbir dañuy remplir engagement yi ba mat sëkk wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu kon loolu dafa bokk ci principe moraux yi nga xam ne dafay wane ni albir bonté pieuse bi ñi ngi ci biir te bu ñu fàtte ni alquran dafay wax ni engagement yi nga xam ne dañ koy jëlante ci suñu diggante engagement yooyu le danañu ko laaj ëllëg kon nañu ci bàyyi xel bi ci des moo di wassaabirina fi lbasai waddarrai wa hiina al bas ñi nga xam ne am nañu kàttanu muñ am nañu kàttanu dékku xat-xat yi bu jotee jafe-jafe yi bu ñëwee tar-tar yi bu ñëwee même su fekkoon dañu nekk sax ci champ de bataille mu tar mu metti tar-tar yi foofu la ko sunu boroom yéegal ki nga xam ne dafa am bonté pieuse dafa nekk nit kuy def mbaax ngir bàyyi xel gu mu bàyyi xel boroomam yàlla mu ne kooku dafa war a am capacité de résilience was-saabiriina fil ba'sa bu jafe-jafe yi ñëwee bu ñàkk dikkee bu feebar ñëwee bu ñàkk déggoo bu noonoo ñëwee loolu lépp daf ci war a am capacité de résilience muñ ak dékku nuisance yi nga xamante ni moom mooy nekk ci moom moo taxoon kenn ci suñu sëriñ Cheikh Hajj Malik Si radiallahu taala anhu bokkoon na ci li nga xam ne daanaka ñaan borom bi yaa rabbi habliya sabran astainu bihi ala ihtimali azal axlaaqi ya samadu yàlla na ko yàlla may résilience bu ko mën a jox kattanu mu dékku lor yi nga xam ne mi ngi jóge ci doomu aadama yi yàlla mu ne ulaika lazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun ñooñu nga xam ne ñooñu la ñu tudd léegi ci indicateur yi mu joxe léegi pas-pas bu dëgër pas-pas bu sell pas-pas bu wér pas-pas bu wóor lonk ko ak borom bi azza wa jalla wëlbatiku lonk ak humain yi ci principe d'humanité boobu la nga xam ne yërmande ak solidarité moom moo koy lal wëlbatiku fekk lépp loo xam ne dafay yàq wala muy lu bon ndax inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar danga koy dëddu def ci sa kemtalaayal kàttan pour wan ko gannaaw lépp loo xam ne principe de solidarité la pour nit ñi mën a dund dans le bien-être nga wàññi seen jafe-jafe yu dund ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën a néew kàttan nga jàppee ni sunu borom moom moo la ko teg muy obligation
boo xam ne danga ko war a def nga war ko def de bon cœur ci li la yàlla jox ci la nga gën a bëgg wa aatal maala ala hubbihi muy ñaareelu indicateur bi bokk ak obligation bi ñu doon wax léegi ci as-salaatu wa zakat muy ñetteelu obligation bi ñeenteelu obligation bi ñëw ci engagement yi nga xam ne danga koy jël dans la société dans ta famille au sein de tes semblables engagement yooyu le nga remplir ko ba ñu mat sëkk nga def ci sa kéemtalaayal kàttan wal muufuuna bi ahdihim izaa aahadu. cinquième bi mooy la capacité de résilience mën a muñ am kàttanu dékku jafe-jafe yi meeru doomu aadama yi tartar yi ñàkk gi feebar gi wa saabirina fil ba'saa'i wa darraa moment bi nga xamante ci la gën a tare wa hiinal ba's ñooñu loolu bu fekkee dajaloo na ulaa'ika allazina sadaqu ku mel nii yow dëggal nga sa pas-pas ci sa borom ku mel nii bàyyi nga xel sa borom ulaa'ika allazina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaqun. mbokk yi ñu gërëm borom bi azza wa jal julli ci yonent bi tedd sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab mi nga xamante ni nii moom nit dafa mës a ñëw ci benn xadis boo xam ne Abu Zarr moom moo ñu ko indil nit dafa mës a ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy ngëm mal iman lan mooy ngëm nee na fatala alayhi laysa al birra an tuwallu wujuhakum yonent bi jàngal ko ay bi ba mu jeex tàkk pour wane ni kon lii moom mooy ngëm. yàlla na ko yàlla may ñi ngi balonte ak doomu aadama yépp ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal réew mi ñi ci nekk jullit ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci diinay chrétien te koor gi di sunu shahru ramadan lonko ak ñoom itamit seen koor ñi ngi balu ak kon jullit ñépp di balu ak citoyen yépp di ñaan borom bi azza wa jalla yàlla nanu may jikko yi nga xam ne moom la yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom mooy pas-pas dëgg moom mooy la foi véritable moom mooy al iman. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.